xaw ma mariage moo fi xaw ma ngénte waaye daa mel ni dara xew fi nag mbër mi macha allah nit ñee ko bëgg nit ñee nap ci moom mu doon bëre takkusaan gu am solo muy le 1er janvier di date boo xamante bi ni maanaam datu historique la date la boo xamante bi ni ku ci bëri histoire da koy bind général daan ci ki nga mooy Forza wonewaat beneen xar kanam ci làmb parce que am na possibilité pour bëre 3 combats saison bi ginnaaw bi mu bëree ak Jam Thierry daan ko ci saison bi bëre ak Forza daan ko ci saison bi bu ko neexee sax yeneen ñaari combat des na parce que bu ko neexee mën naa bëre avril wala juin bëre waat août wala juillet trophée yi nekk si làmb nag mën naa ne roi des arènes kese moo ko ci dese parce que bëri na ay trophée yoo xam ne tegle na ko jël ko ci làmb G maa ngi lay nuyu baax bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi. Modou Anta ñu ngi lay fay ginnaaw bañ sant yàlla julli ci Yonent bi di gërëm suñuy waajur di nuyu waa Malika Yëmbal benn baraak Buun Kër Massar àllu baay ñaax montagne Babas di nuyu waa ñàkk ñàkkarop Tiwaawan Pël Daaru Cubu di nuyu suma xarit yi nga ma fi fekkal sama am di jàmm yi nga xamante ne vraiment saa ñoom général du dara quoi samay dëkkandoo samay xarit samay nit yëpp maa ngi leen di nuyu aussi di nuyu staff général bi képp ku may jàppale maa ngi leen di siyaar di nuyu sama fans club bi di nuyu tamit waa Casamance Bignona xam nga waa Bayla di nuyu tamit waa Jaxaw Siin Fatick Njaay Fatick di nuyu sama ami ci diaspora bi di nuyu waa Fouta sama mbokk yi tamit di nuyu aussi waa Waalo tey émission bi li ma koy ubbee mooy suma frère Ali Sall avant may wax dara dama koy jaale ndax suma mag la suma xarit la te suma daan bëre da ciy sonn vraiment yàlla dogal mu tawatoon tawat bu metti ba bërki démb la suñu borom dogal mu wuyu ji boromam kon Ali Sall maa ngi koy jaale waa Waalo gi yëpp di ko jaale sama yaay xam nga di nuyu ñëpp di ko ñaanal yàlla na dee di noflaayam yàlla na ko yàlla xaaraa jëne firdawsi di la nuyu yow. ok macha allah am na solo G nga jëmoon ci takkusaan ku am solo démb mu jeex sa diggante ak Forza nan nga doon waaje bés bi. waaw mais yow ku ne xam na ne yow bis bi dafa am lu mu laajoon lu bëree bëri tey jii nii war a bëreeg Forza rek yow même bu dul dara rek coow la ndax demoon naa ba toll moment boo xamante ne ku ma woo général bul xeex général maytul dóor yi Forza dafa mën a xeex bu ngeen xeexee mooy favori bi xam nga te bu dul dara néewul doole te moo la ëpp relance xam nga ma dégg loolu xam li ma xam nekk ci wét ak sama staff ñu liggéey ci liggéey bu am solo ndax yaakaar naa boo génnee ci combat toog 2 jours rek jëlaat combat soo nekkee ci entraînement yi da ngay remplir rek mais yaakaar naa yaa ngi ci comprendre nga bañ xoolee xam li làmb ji laaj ànd ko ak samay copains ak samay nit ñu waajal ko nuñ ko war a waajalee mais adversaire bi ma jógee woon avant Forza ak Forza bokkul nuñ ko préparé ndax adversaire bu nekk nañ koy préparé te Forza doon na adversaire boo xamante ne kaw gi dafa diis te aussi day bagaar kon tey foo nga am noo ko waajalee ba bis ba boo ñëwee rek du la yóbbul dara quoi. ok am na solo combat bi mu taxawee général bi pa mel ni dafa màgg wala dañ koo woo ci ruq parce que signature yi li nga ko gëmloo woon guerre nga ko gëmloo woon donte ubbi nga guerre mais mujjee woo ko. waaw c'est normal ndax tey jii boo xoolee nit ci loo mënti nekk rek loo ciy gën di avancer rek yaakaar naa di ci gën a am xam-xam te yaakaar naa doonatuñ gan ci làmb aussi tamit tollatuma fu may ñëwee ci làmb ñu naan ma nii ngay bëree wala nee ak lu mënti xew. xam nañ ne man bërekat laa ndax yàlla dogal na ni am na lu ma mën ci bëree ndax li jafe ci mbër yi mooy bëree génn def ci dara yàlla dogal na ma def ko lépp luy trophée ci làmb yàlla dogal na ma jël ko benn trophée rek mooy li nga ubbee moom laay daw ci làmb muy roi des arènes kon nag boo doonee mbër complet ci côté boobu noonu ci li nga complet da nga koy exploité ndax bërekat laa quoi moo tax nag xam nga ñu ubbee loolu mujjee bëree daal. ñu ñëw ci combat bi ngeen nekkee ci biir détail yu mystique yi nga gis sa adversaire mu summeeku mu mel ni nag combat bi la gën a liggéey que combat bi mu génn. waaw liggéey na moom macha allah ndax yaakaar naa am na samay gars yu bëri moom lañ ma ko doon wax nee nañ bañ gisee Forza di daw jékki-jékki tourné commencé bàkku ne ñoom ñëpp a tiit man leen waaye loolu man jaaxaluma ndax yaakaar naa kuy compétir di bëreeg ay poids lourds yi posé ay 150 kilos di am fooy jaar ak ñoom yaakaar naa boo waree bëreeg Forza warul doon pression ci yow man ci àdduna Sénégal amatul mbër mu ma war a mën a dépasser wala nga may teg pression ndax dàq ñu ma liggéey ëpp ñu ma sañ-sañ gën ñu maa ñeme coono kon man awma problème boobu man lay neex sax ma ñëw ci làmb wàññi sama poids mais bu ma neexee nu mbër di toll dama koy toll wala ma toll nu ko ëpp mais làmb ju nekk ak lam laaj. ñu ñëw dañuy jaar ci bàkk bi rek jàll G daa mel ne bàkk bi fan yi bàyyiwoo ko gars yi. waaw mais munul ñàkk ndax tamit ay mbër lañ. mais yow sax daa nga gën a fecc li parce que Ibama Demba Diop. waaw yow xam nga yow kenn du la wax xam nga yow Modou Anta booy wax ci làmb day neex ndax da ngaa fekkee démb tey soog a ñëw tey ñun suñ génération bi ku ci nekk mën nga ko wax petit combat ba grand combat man nag lii nekk ci man du loo xamante ne lu may forcer wala lu may def dafa naturel ci man làmb laay dund
bañ na ko ba jamonoy Iba Mar ñuy soog a déclenché kenn xamul dara dama daan ñëw stade rek fekk fa gars yi dama yëngal ba gars yi naan kii kàlla man su ma xasee ba dugg ci làmb lii nelaw ci man day yeewu bu dul làmb doo ko gis ci man yàlla xam na loolu buñ fekkee ci koñ bi da nga naan kiiru général mais su ma duggee ci làmb rek sama siri day jug quoi vraiment mu doon loo xam ne tamit dafa bokk ci làmb ndax yaakaar naa làmb mënatoo koo def te génnee ci ambiance di ci nuyu nag suma tëggkat sama tambour major Papa Gueye nee naa la Papa Gueye maa ngi koy nuyu bu baax mboqum yaay Alaaji Mbaye ak ñoom Sibor Mbaye ak ñoom xam nga Pam Mbaye xam nga ak ñoom Xaadim Mbaye vraiment maa ngi leen nuyu ak ñoom Sala Bigué sama boy dañuy ànd ak man ak yéene buñ may répéter dañuy kontaan ndax xam nga soo waxee dañ naan la mbër bu dégg neex a tëggal kon maa ngi leen di nuyu ñoom it bu baax a baax. ok Zé dafa am sa combat yu metti ku ci mel ni sa combat ak Zal 2 secondes muy Bougane mii mujjee daan Ziza yéen ñaar ngeen bëri combat bu yàgg te metti boobu nga nekk ci këli mu ëpp la fu ak sa combat ak MC Gaz ca Iba Mar Diop ak sa combat ak Bour Sine ak sa combat ak Jam Thierry combat yu metti yooyu tey tiire nga ci leçon yu bëree bëri ah. waaw tiire nañ ci leçon ndax boo xoolee yooyu yëpp metti na mais tamit maa ngi Mbaye Tine bokk na ci combat yi metti tamit Mbaye Tine bu Mor Fadam Iba Mar boobu non boobu metti woon na nag xamal lu tax metti woon na boobu Mbaye Tine ñëpp dañ ne ma woon waroo jël Mbaye Tine parce que dafa danger woon comprendre nga daan ay poids lourds yu bëri comprendre nga bañ ko ne G sax dana G taxumaa jóg mais pour wax la ni ñun amuñu problème boobu man boo bëggee ma bëri ci làmb bu ma ñëw ci làmb ngeen naan ma G yaa mën kii man loolu saa buñ ma koy def rek saa buñ ma koy def rek mooy loolu noonu saa bu ma ñëwee ci làmb ñu ne ma G yaa mën kii rek lu bëri day des man damay bëgg su ma ñëwee ci làmb gars yi ne ma G tey ñu rey la ma wane sama bopp bu baax a baax a baax a baax a baax tey jii yaakaar naa làmb yooyu nga ñu seetaan tey loolu war loolu rek ak bourse ak maa ngi fàtte wax MC Gaz tey yow jamono bi may bëreeg MC Gaz dafa lëmbee làmb ji jamono jooju kuñ ko jox làmb bëre dóor dañ naan non MC Gaz bi laay wala balaa moo bëreeg yow di nga ñam ñëpp loolu lañ ko doon bàkkee te maa ngi moom daa am fu ma jaar ak ñoom ñun ay mbër lañ Modou Anta barki Seydina Mohamed li am solo mooy tey duñ def dara ci làmb ñu naan lii surprise la wala dara ñun luñ def ci làmb rek dafa war ndax dañ koo tarbiyu dañ koo jaayante dañ koo liggéey quoi waaw. ok ñu ñëw ci biir combat bi nga décortiquer ma ni nga bëree ak Forza. waaw Forza dañoo toog bañ ne làmb ji des na 3 jours su ma jurul ñuy def réveil musculaire suba gi nii gars yi di waxtaan ba pare naan làmb ji nan nga ko war a bëree gars yi naan ma non ñëpp nee nañ daal waroo xeex ak moom ma bàyyi la ba ñuy wax ma ne leen ngeen gis nga làmb ñaar a koy def te ñaar ñiy def dafa mel ni ku ci nekk ngay dem xare ku ci nekk ñu jox la benn bal ne la bal bi bu dalee sa morom mooy gañe nga ko mu yor war laa dóor yow nga yor war ko koo dóor gis nga boo sàgganee ba mu dóor la balam yow boo moytuwul balaa ngay xalaat da la fay jëlee man it bu ma sàgganee moom ba moom mu dóor ma balam man damay xaar ma ne leen nag leen a ci am Forza xeexkat la bu ma bëggee bëre bi ubbeeku man maay daw cokkaas ko mais du ma ko may muy diriger naan day xeex ak man di am lu mu bëgg ci làmb ji boo xam ne pili maa ngi ci kawam ndax tollutuma fu may xalaatee adversaire quoi ñu ne ma non faw nga tey moytu xeex bi man leen waa baax na ba bis ba moo tax bañ bëree li ma leen waxoon ma def ko gars yi dañoo daw songu ma ndax décortiqué nañ làmb ji balaa ñoo bëree wallahi azim ba làmb ji dese 3 jours daa mu ngi nii dama bàyyi ma fen moom dafa jaaxle toog commencé wax ma ne ko làmb ji nii ak nii lay demee non si mais xam nga dafa am loo xam ne tey ñun duñ gan ci làmb adversaire bu ñu war a bëreel war nañoo mën a xam li ñuy bëreek moom di ko nuyu nag ndax Forza champion la te tey boo xoolee suñu premier jour jàkkaarloo ak ni mu ñëwaatee ci làmb ji ute na donte durée bi demeewul noonu mais da nga koy xool xam ni liggéey na jox na làmb ji ak xam def na ci li ko war mais nag xam nga di ko wax démérité wul ndax tamit général daan la pour man du defet ci làmb ndax amul champion bu ñu fiy coow te daanu ma ko kon tey na liggéeyaat te xam ni ci làmb la bokk aussi tamit xam nga jàmbaar la champion la maa ngi koy encouragé bu baax di ko nuyu ak ay mboqam ak yëpp quoi. mais ñëwal ci bëre bi. léegi ci lañ dawee léwtoo ma daw ñu léwtoo mu daw rek di xàcc ma fermer sama garde taxaw ñu léwtoo ma xam ni kii fi mu toll nii ay affaire xeex la ma bëgg a woo ma ne xaaral ma dugg gardam mais dama ko rappel léegi dóor ko croisé gauche bu dal ba croisé gauche bi dalee ma xam ne dal na nag ci lañ doxee daw daje mu daw song ma daw daje ak moom ma naax ko ndax xamoon naa ni moom bu jàppanteeg yow rek plaqué bi day ñëw ba mu ajee loxo bi di ma bëgg plaqué ci laa ko bal fermé ko munul plaqué ma laaj ci mu rocc dugal naax ma rocci waat dugal naax sama ci biir téye ko ba ma ko dóoree naax nag la ma mel ni ku ma fàqal rek daw dóor ma tànk ba may dóor tànk maa ngi jàpp sama pied gauche bi sama main droite bi maa ngi ko jàpp dama ko bàyyi ba muy dóor tànk ma saayee ko ci kawam mu rëpp ma daw jàpp ko baraake ko mu tëdd waaw foofu bëre la bëre bu garaaw te loolu bu ñu amul woon réflexe wala amuñu woon souple Forza boo xoolee beneen tànkam bi moom mu ngi yeggali rotation bi mu doon def su ma ko seetaan noonu rek dina ma daan jël boo xam ne dañ may tam
noonu la demee nag fi ma ko téye moo baax moo tax dama ànd ak moom dama participer ci action bi su ma taxawoon su may daan du ma ko yëg mais daf ne tëf ma ne tëf ànd ak moom dafa déclenché rek ma déclenché ànd ak moom moo tax moom ba ma koy jàpp di ko braqué amatul équilibre vraiment mu doon tamit xam nga champion di ko encouragé daal bu wér. mais fair play bi nekk si moom nag da nga ko daan au lieu que ngay ñëw ci moom mu wëlbati ku ñëw si. mu ñëw vraiment yombul ndax ñoom ay ambassadeur lañ quoi ndax boo doonee mag ci làmb rek da ngaa war di joxe un bon exemple te lii rek wane na ko quoi ñun balaa ñëw bëri arbitre dañuy conseillé lool ni leen sifflet bi moo leen di boole moo leen di taxale mais ku ci yàlla may ndam na nga jóg féliciter sa morom. ku ci jaanu na nga ko encouragé sa adversaire te xam ne sport la tey jeex na mënul romb sport la yéenewu ma ko lu bon yéenewu ma lu bon ci benn 5 minutes 10 minutes bi ñuy boole bu jeexee ku ci nekk sa famille ngay jëm ànd ak say mbokk ak say nit kon li am solo mooy loolu mu def ñun ñu ngi koy rafetlu quoi ndax tamit bu ko deful woon man dama koy def mais rawatina moom mu ñëw def ko quoi maa ngi ko ciy kontaane bu baax a baax. ok général Diam Terry toog na plus de 7 ans wala 5 ans daanul nga ñëw daan ko. Forza aussi tamit bokk na ci ñi nga xamante bi nii parce que tamit palmarès bi mu am Franc moo ma daan Jordan moo ma daan Pakala moo ma daan yaakaar